mbokk yi dal leen ak jàmm président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay def discours à la nation bi nga xamante ni daal dina koy def niki tey jii yemoo ak ñetti fan ci weeru avril ñu daal di leen ñëwal rek ci tënk ci quelques points yi nga xamante ni daal dina ko fay rek soulever muy rek points yi nga xamante ni bokk na ci li nga xam ne loolee la askan wi gën a xaar ci li nga xamante ni moo di président de la république ba tax na nag daal dinay wax ci lu jëm ci wàllub guerre maanaam rek corruption ni nga xamante ni rek noonu lay amee ci réew mi mu mel ni nag daal dinay wax ni képp koo xamante ni rek dangaa nekk ci entreprise boo xamante ni nag état bi daf la ci rek daal di jàppale bu baax jox la privilège yi nga xamante ni ñoo ci war yëpp ba noppi nag doo fay impôt loolee dinañ ci rek daal di taxaw bu baax a baax mu mel ni nag lépp lu jëm ci wàllub corruption moom dinañu ci rek daal di taxaw bu baax a baax moom ak gouvernement am daal dina wax ni it ñi nga xamante ni dañoo doon ay prête-nom maanaam rek nit ki di jël xaalis boo xamante ni nag lewul moomu ko mu daal di koy jël di ko def ci turu keneen bu ko defee rek mu daal di koy mën a jëfandikoo loolee tamit daal dina ciy wax di wax ne nag képp koo xamante ni rek prête-nom nga ci réew mi boo ñëwee rek daal di dénoncer lu ni mel di wax ne nag diw dafa daal di def xaalisam ci sama tur dinañ ko rek daal di récupérer waat te duñu la rek toppee dara ba noppi nag mën ngaa sax am ci boobule xaalis ab pourcentage. daal dinay wax tamit ci li jëm ci wàllub dund bu cher bi nga xamante ni boobaak léegi sénégalais yi ñu ngi koy jooy di wax ne nag loolee dinañu ci taxaw bu baax a baax si jour yi nga xamante ni rek ci la ñu jëm ci diir bu gàtt rek dinañu daal di taxaw ci loolee bokk na rek ci acte yu njëkk yi nga xamante ni rek moom ak gouvernement am dinañ ci rek daal di def ay jéego yu rëy a rëy lu jëm ci feetu 4 avril bi nga xamante ne nag war nañu koo amal niki suba fii ci réew mi daal dina ci wax it di wax ni rek bi la yoon du demee rek comme année yi passé ni mu fi doon demee bi la yoon nag dina ko def ab fête bu simple daal di koy def rek benn cérémonie bu yem boo xamante ne rek daf koy rek daal di amal foofee ca palais de la république bu ko defee rek ñu daal di mën a nag jublu ci li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xam ne ci la leen sénégalais yi di xaar. wàllu carte d'identité nationale yi aussi daal di na ci àddu di wax ni rek li nga xamante ni moo fi amoon ci vote yi passé ndax xale yu bëri seen ay carte d'identité ci ginnaaw dañu cee bind rek que ni mënuñu voter muy wax ni nag loolu dootu fi am dinañu ko rek dindi ba mu set wecc ba bépp sénégalais rek ak foo mënti nekk di nga daal di mën a am opportunité daal di voter ci ni mu la waree muy sa rek devoir boo xamante ne devoir citoyen la boo xamante ne citoyen bu nekk rek daf ci daal di am droit kon nag mën nañu wax ne loolee dina fi jeex tàkk képp ko amati carte d'identité nationale rek si ginnaaw dootul am ni ko rek mënoo voter dinañu ko rek daal di dindi ba mu set wecc bu ko defee nag sénégalais bu nekk rek mën a def li nga xamante ni moo di devoir am àdduna it jëmale ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllub emploi des jeunes di wax ni rek bépp ndaw boo xamante ni rek yaa ngi ci réew mi moo xam ci réew mi la wala bokk ci bitim réew dinañu rek daal di fexe ba ndaw ñi yëpp daal di mën a liggéey muy li nga xamante ne problème majeur la fii ci réew mi ndaw ñu bëri rek amuñu li nga xamante ni moo di liggéey boo xamante ni rek mën nañu ci liggéey di ci teral seeni waajur ak ñi nga xamante ni ñoo di seeni famille ba tax na nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay addu ci li ni mel di wax ni nag dinañ ci taxaw ci mu gën a gaawee moom ak gouvernement bi nga xamante ni moom la war a àndal ci liggéey bi ngir rek ndaw ñi daal di mën a am ay jumtuwaay yu mucc ayib yoo xamante ni rek dinañu fa mën a daal di liggéey di rek gagner seen vie ci ni mu waree. jërë ngeen jëf ci tënk loolee rek nekkoon point yi nga xamante ni moo gënoon essentiel ci li nga xamante ne nag moo di discours à la nation bi nga xamante ni tey jii kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di na koy rek def jëmale ko rek ci askanu Sénégal.